dama tuuti en arrière bàyyil ma muminu yàlla boobu. bàyyil ma muminu yàlla boobu. mais c'est di xoolal oui ma. il est important mumin la ci république bi. Diomaye muumin la nañ ko teg ne rek comme kii benn xale bu ñu teg foofu noonu rek mu toog noonu après Ousmane Sonko di def lu ko neex mu taxaw di ko seetaan jëlul ay responsabilité am wax naa la ko fi waxaat la ko nee naa la fii ku dem si ku taxaw di nga xam ne moom responsabilité ko yàlla dénk ko Ousmane Sonko mais moom dafa jël yàlla nangu ci Ousmane Sonko jox ko moom mu joxaat ko Ousmane Sonko. mais ñoom ñaar benn lañ. Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye. waaw mais am na lu am na Sonko jëlee décision Diomaye moo jël décision. am na caractère yu nekkoon ci Diomaye yoo xam nekkul ci Sonko am na benn responsabilité bu ñu gisoon ci Diomaye nekkul ci Sonko am na benn tolérance bu nekk ci Diomaye gi nekkuloon ci Sonko. vrai ou faux yow xalaat nga Diomaye est-ce que dans l'histoire du Sénégal mos nga ci gis benn homme politique buy campagne taxaw yor statut premier ministre dem taxaw buntu kër jaa bàyyi opposition di ko saaga ndey di ko saaga bàyyi naan bàyyam day nangam ak naa mag boom 90 ans kon li Sonko def Barthélémy Dias Jean Paul Dias xalaat nga Diomaye def loolu xalaat nga Macky Sall mos na def loolu Abdoulaye mos na ko def Abdou Diouf mos na ko def il est irresponsable dafa am nit ñoo xam ne kenn lañ jox ay responsabilité léegi nag nit doon nekk ak moom nit kenn ko topp ci lu dul dëgg sale boulot bu ko def pen man maa yow lu ñu xaritoo su ma gisee yow da nga nekk di yàq loo xamante ni ñun ñëpp lay lor du ma la bàyyi nga dem ak moom. ah waaye yow mi bokkoon nga si ñu ko joxoon yooyu responsable. parce que xaw ma woon. kon yow muumin nga. ah muumin déedéet muumin man muumin dina mel nii ma mel nii man maa ngi mel ni caay yemb ci seen caay nga naan man muumin. ah muumin nga kay. ba ma xamee ne dañuy nax Sénégalais yi ba léegi tooguma noppalu ma pedd am naa ci nag vraiment ay remords am naa ci ay fardeau bu diis la ci man parce que dama ko wax fii ne ay nit dañoo daanu ci bàmmeel te dama gëm ni man samay wax bokk na si waaw dama tëj nañ ma si ay atu kaso dóor nañ ma si lu nekk dal na ma si ak ñi ma àndaloon mais dama ne am naa pas de responsabilité ci réew mi fi mu toll nii ak ni mu mel nii moo tax mais penn man boobu léegi noppaluwuma man li tax may jug li may motiver yépp saa bu may génn sama kër mooy damay dem li may yàqoon laay defari ji man loolu mooy tax may génn chaque fois sama kër de wax ji may wax ni yëpp damay li ma yàqoon laay dem defari ji ci loolaa nekk de saa bu ma toogee yow damay jaamu yàlla leeral sénégalais yi pare fas yéene àngu nag lépp loo xam ne ñoom dóor nañ ko mu jëm sama kaw ma accepté ko encaissé ko xam ne maa ko liggéey. kon pare nga pour lépp. lépp lu ñuy def man ak pare naa pour encaissé ko mais lépp loo xam ne waxoon naa ko Ousmane Sonko ci nu mu ma naxee ma gëm ni kii ko war a mën a yor réew mi la man gis naa ni kii ay responsabilité matewul loolu matewu ko te fu ma taxawoon la xale